talibé bi bu sëriñ bi tédé ay jabaram mom xamul lan moy djublu way sëriñ bi kon mom lako war moy adamul i'tirad moy ñak diinat parce que xamul lan lay sëriñ bi djublu ci lolu ba xam da ko bëgg yégué ay maqama wala daf ci am ndigal lu baye ko ci boromam wa comme ñoo ab niw nga kay sa yoon nekul ci li sëriñ bi di def yow xamo lan la bu teudé sa jabar kay yow sa yoon waru ci nek ndax té yow waro diingat té dañuy wax né ab wali mën na di nan sangara wala muy ndialo fekk mom ci haqiqa du mom moy nan sangara wala day ndialo kéro waccé wuñ ko fon fofu di ci waxtan fi fekk loola la ci borom bi nam moy toroxal ay nit pour ñu diingat loola est ce wali bi ni sen wali bi est ce diingat ko ngeen koy diingat yalla narul len ci toroxal parce que gis ngeen ko muy ndialo mais est ce ci haqiqa mom la parce que wali bi mën na di ñew di nanano nit ñi sangara di ndialo di def lu bon li nit ñi di def lu wuté fekk bobu yalla da bëgg toroxal ndongo yi ak talibé yi diingat waye fekk wa fil haqiqati du mom moy nan sangara du mom moy ndialo da melni rek yow mi jakarlo ak setu bi li fenc ci setu bi lolou khayal la rek manam du wul lu exister wa kon nak yeen waji bu ngeen ko waxe dara amatna wali la bo xamanteni ni yalla daf koy def lolou bon li nga xamanteni ni ñu ngi koy def pour jaare ci pour toroxal ay nit pour ñu dingat ko fekk ci haqiqa señ bi nekul moy nan sangara nekul mom moy ndialo waye fil haqiqati lolou da melni setu bi photo ba cey feñ ak jëmmi nik ñom ñaar duñ benn.